Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. démb mais loolu mooy dëgg mooy lan moo di ne bu si suñu voté Bassirou Diomaye Faye gagné ñu ne mooy président bu Sénégal mais Bassirou Diomaye Faye buñ ko installé palais acte yi muy njëkk a posé mooy Ousmane Sonko génn prison ba pare ñëw nekk au cœur de l'appareil d'État xaw ma nag ban fonction lañ ko fay jox mais en tout cas il sera là. am na sax d'ailleurs lu ma dégg benn journal bi nu ko ci suba mais dama jàpp ne waxu dof dëgg moo ngi noonu mooy bu ñu falee Diomaye mu nekk prison président assemblée nationale Amadou Mame Diop nee na moom mooy nekk président parce que comme Diomaye mi ngi prison Sénégal man foofu li ñuy wax fan lañ koy jëlee quoi fii lañ taxawoon ne ku ñu dissoudre sa parti mënoo nekk candidat tey ñu ne suñu falee Diomaye Amadou Mame Diop moom mooy nekk président Amadou Mame Diop bi nekk président yow boo falee président kay même bu nekkee prison na la leer ne la ñuy njëkk a def mooy génne ko prison ba ñëw installé ko mu jiite réew après bu ñuy lijjanti affaire am ñu koy lijjanti mais loolu moom je crois que débat boobu c'est à éviter donc installé voter Diomaye fal Sonko loolu mooy li gën a yomb pour waa Pastef mais élection présidentielle la ñu jëm te ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne biir Sénégal wala sax nga génn Sénégal man dal na ma diggante samedi ba tey mardi boo jaaree fu mel ne Casablanca dajeeg ay Sénégalais ñi jëm France ñi jëm Canada ñi jëm Maroc ñi jëm feneen ñi jëm Italie ñi jëm Espagne nga dox ci mbedd dëkk bi ma nekk di dajeeg ay Sénégalais yu fi nekk tu entends exactement le même discours que les Sénégalais yi nga xam ne ñoom ngay dajeel à Dakar mooy lan mooy pour ñoom réewum Sénégal il faut mu changer ay loxo le discours c'est le même les Sénégalais de Dakar en tout cas ñi ëpp ci Sénégal ci Dakar ak ñi ëpp ci les Sénégalais de la diaspora li ñu bëgg mooy Sénégal changer ay loxo mais Sénégal googu changer ay loxo dama jàpp ne musuñu koo gën a jege niñ ko jegee nii Sénégal def benn virage changer de paradigme man jàpp naa ne musuñu koo gën a jegee niñ ko gën a jegee nii mooy lan mooy déjà da ngay xool la liste des candidats nga gis ne am nga ci ay choix yoo xam ne ñii da lay leer ne koo ci dénkoon Sénégal tey yàlla rek moo xam ce qu'il faut parce que nit la mën nga am yaakaar ne niñ doon yore Sénégal de 60 ans maintenant surtout dans nos relations avec des pays comme la France ñii seen yéene mooy changer ko maa ngi cité ku mel ne Déthié Fall Sarr maa ngi cité ku mel ne Boubacar Camara maa ngi cité ku mel ne Cheikh Tidiane Dièye parce que leur discours boo ko déggee xam ne ñii li ñu gëm mooy Sénégal dafa war a changer mais le parti bi nga xam ne moom loolu daf koo def projet Sénégal changer mu def ko projet nga xam ne foo dem man depuis hier je circule dans la ville de Toulon ak sama mbokk yi ma fi nekkal mais daanaka Sénégalais boo nuyu boo xoolee loxo bi gis bracelet Pastef wala boo ne koo foo bokk mu yëkkati muy xëcc yére bi nga gis bracelet Pastef et ces Sénégalais là ils ont la même motivation mooy nañu ko jaral ñu changer parce que neexul nga nekk ci réew juddoo fa màgge fa yaroo fa fekk fa sax ay bàyyi ñu juddoo fa màgge fa yaroo fa ñi nekk ay baykat yow les conditions difficiles yi sa ay parents doon nekk ba faatu yow nga bëggee nekk ba faatu te mu leer la ne surtout ñuy tukki ñi ñu gis ñu defar seen réew ëpp ñu Sénégal richesse ëpp ñu leen ay ndaw ëpp ñu leen xam-xam man loolu moo ma gën a metti ci Sénégal c'est-à-dire que réew a ngi nii moo xam ne liy développé réew ci àdduna bi yëpp am na ko suuf pour bay am nañ ko ndox pour bay am nañ ko li ñuy woowee ay ressources naturelles li ci Sénégal yor depuis quelques années muy feeñ ci réew kenn xamul nu mu toll li gën a jafe ci réewu tubaab yi mooy ay ndaw maanaam des bras valides ay jeunes yoo xam ne 30 ans la ñuy am 40 ans li ci Sénégal yor du jeex ñu ne le dernier recensement d'ailleurs a prouvé que ni je ne sais pas 80% la ñu wax des Sénégalais amaguñu 35 ans wala buñ ko amee ca lañ ñam ñooñu mën a bay mën a liggéey boo bëgg Sénégal lànk na du dem mais am na lu ko waral Sénégal kenn takku leen je veux dire kenn liggéeyu leen Sénégal
amul loo xam yàlla tegul leen lu mu tegul ñeneen ñi yàlla nattuwu leen ne da ngeen di dee ci pauvreté ça n'a pas de sens. La seule chose qui a manqué au Sénégal mooy li ñuy woowee un leadership c'est-à-dire que nit koo xam ne yàlla da koy may mu incarner loo xam ne su ne ñëw leen ñu ànd defi nangam Sénégal yépp sawar ànd ak moom. tey Sénégal gëm naa ne bu amoon président boo xam ne su toogee nawet jub si mu ne xale yu jóg leen ñu dem ñun ñëpp ñu dem ci tool yi man bii di président dina ma jaral su ma ko mënul it chaque dimanche dinaa ñëw xool si leen li ma bëgg mooy ñu bay nangami ton ci gerte xale yi Sénégal yi ne ci mbedd yi di jaay ndaamaraas yor ñaari sirib yor ñaari carte orange xaw ma nuñ ko tuddee yor ñaari nangam ak ndànk nga xam ne booy circuler Liberté 6 googu ñoo fa nekk dem bay am ci dara moo leen koy gënal mais da nga leen comprendre ñoom xale yooyu su fekkee ne dañoo gis seen ay baay seen ay maam ñuy bay ak ileer ak machine ak fas wala mbaam bu koy tiri ñoom ñu juddu nekk ci loolu màggat ci mais wax dëgg yàlla duñ bëgg seen doom na ci dañuy préférer ñu tukki ñu mën a jàng ñi ko mënul dem tukki ñi mënta tukki dem Ndakaaru na ci tali bi di jaay ndaamaraas ak yeneen yoo xam ne li muy yor di ko jaay yëpp soo ko calculer li mu bari matul 3000 francs mais ñooñu bu ñu amoon possibilité mën a dellu di bay weer at mu ne wala boog weer wu ne ñu bay sur une année weer wu ne ñu am ci dara mais je crois que moo leen ko gënal foofu te loolu suuf si am na fa suuf su nangu Sénégal ndox mi am na fa richesse bi am na fa lan moo manqué mooy njiit yi nga xam ne ñoom ñoo koy incarné mais njiit boo xam ne yéenewul ndaw réew lu dul Jakarta mais njiit boobu su nee ndaw yooyu kaay leen ñu ànd dem bay ndaw yi duñ ko nangu parce que l'exemple lañ leen dul jox mënoo ñëw ci réew mu mel ne France nga xam ne ci wàllu développement économique man na raw Sénégal peut-être 1000 fois ñu ne la ñi ko jiite seen ay ministre ñemewuñoo am koppar yi ministre sénégalais am xalaatuñ ko sax koppar yi ministre sénégalais am ministre France ñëwu koo am mais loolu xel moo ko nanguwul te loolu Sénégal dañu am occasion jeexal ko en 2024 te pour jeexal ko nag du question wu bokk Pastef ak bokk ci parti yooyu question wu mobilisation wu Sénégalais yi la c'est aussi simple que ça.